Asalaamaaleykum yow mi suivre sunu Security dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation privacy and security xamante ne dina la fi wan nan nga yokkal sa kaaraange ci internet bi ñu woon tey ci benn sujet bu am solo lool muy metadata mu nekk loo xamante ne xëy na tur wi miinuñu ko waaye lu am solo la te duñ ko bàyyi xel. Pour mu gën a gaaw dama lay jox misaal rek bu doon sa téléphone bi da ngaa taal GPS bi nga xam ne moo lay wan fii ngay nekk mën ngaa photo benn photo bu dee da ngaa activer GPS bi jëmmi photo boobu noonu yow photo bi rek ngay gis waaye am na yeneen information yu nekk ci photo bi yuy wane comme exemple benn heure lañ ko photo fan lañ ko photo ban xeetu caméra moo ko photo bu dee caméra la ban xeetu téléphone moo ko photo ak yeneen information yoo xam ne mi ngi ci biir te yow doo ko bàyyi xel comme bu dee da nga ko dugal ay Facebook ak yooyu noonu ñoom dañ koy dindi buy dugg dañ koy dindi waaye kenn xamul ba xam ñoom dañ si jariñu wala déet waaye bu dul loolu yow mën nga ko awal fenn foo xamante ne keneen mën na see jot génn information yi noonu xam ba xam ki ko photo fan la ko photo ban place kañ la ko photo ak yeneen ak yeneen ba si email yi tamit exemple bu ne metadata si email bi mooy ku ko envoyé kan la ko envoyé ak kañ la ko envoyé ak yeneen information yu nekk ci biir bu dee lu mel ne woote ñu ne maa yow bu doon wootente exemple kan moo woote kan la woo ñaati minute leen wax ak yeneen information nga gis ne ay information yu am solo donte automatique mën naa bañ a wax yow la ne ci yow la dëkk waaye bu ko dajalee information yi noonu mën na laa identifier yow wala mu génn ay information yoo xamante ne yu am solo la. ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. bu ñëwee comme bu nee metadata nga gis photo bii nii comme ku ko doon montage comme di si joxe lu mel ni exemple naan la bu dee comme lii ngay gis bu dee da ngaa photo lii ngay gis wala ñu envoyé la email bi nga yow lii ngay gis li nga gisul nii la toll. moom nag metadata bu ñu nee lan mooy metadata du naan moom ay information la yoo xam ne ci biir information la nekk am nga benn photo am na yeneen information yu nekk ci biir yoo xamante ne doo ko gis ni automatique donte mën nga ko gis. bu dee email la am na yeneen information yu nekk ci biir nga xam ne bu ñu ubbee ci email gisoo ko waaye mën nga koo gis ak bu dee moo xam lu jëm ci wàllu woote ak yeneen yoo xamante ne presque foo dem rek da nga ko fay fekk mu nekk loo xamante ne lu naqaree contrôler la nekk lu neex a dindi. jële fi benn exemple ci benn site IFF mu joxe fii nii di joxe exemple comme danse bi mu danse rek naan la jàppal ne comme kii xamoo ko waaye xam nga information yi ni jot na benn email boo xamante ne daa defoon benn test benn feebar jot na email boobu noonu ci feebar boobu lay wax xamoo lu email bi di wax waaye xam nga ne jot na benn email ci loolu lay wax mu pare waa jooju woote benn docteur bi waxtaan ak moom nangami minute yow xamoo li mu wax mook docteur bi waaye xam nga ne woo na docteur bi mu paree mu jógee fii dugg ci benn site internet di xool lu jëm ci wàllu ku koy comme lu jëm ci wàllu support ci wàllu feebar boobu noonu nga gis ne yooyu yëpp xamoo lan la automatique waaye information yooyu noonu nga xam rek mën nga see jànge lu bëri nga gis ne mën nañ ko utiliser ngir exploiter yenn yi moom metadata nag léeg-léeg day nekk loo xam ne mënta ñàkk am na ñoo xamante ne léeg-léeg dañ koy utiliser ngir doxal yenn yi mu mel ne photo bi comme boo doon envoyé kenn benn mail exemple wala comme enveloppe bii nii nga ko doon envoyé kenn comme da nga ciy bind kan nga koy envoyé ak yeneen information yi nga xam ne moom nga ciy dolli moo tax ñi koy yóbbu xam ne nangam la jëm ak adresse nangam la jëm internet tamit comme noonu lay doxe
moo tax yii nii boo ko supprimer fi mu toll nii kenn du xam fa email bi di dem. nga gis ne moo tax mu gën a jafee jëflante ak moom donte jëflante bi day wuute moo xam comme bu den ci email la wala ci photo la wala feneen ak feneen day wuute. nan ngay def ak ñoom nag comme lu mel ne metadata bu dee ci nga nekk ci internet bi nekk yenn nit ñi bu dee yenn dossier yu am solo lool la boo ko mënee joxe loxo ak loxo moo gën. bu dee yoo xamante ne mën nañ koo dindi nga jéem koo dindi am na yoo xam ne léeg-léeg nga mën koo dindi waaye li ëpp li nga koy def mooy jéem a comme information yi nga xam ne moom la joxe ñu jéem ko falsifier. exemple bu dee benn adresse IP lay bi wane fi nga nekk yow nga jéem a utiliser lu mel ne VPN wala Tor pour mu sensé sa adresse IP. bu dee comme photo la nga jéem a supprimer information yi noonu. bu dee feneen ak feneen moo tax comme mënoo génn benn yoon rek ne automatique nangam lii ngay def waaye yow comme yaay xool yan xeetu information yi nga xamante ne mën nañ koo jëlee ci li ngay envoyé wala fi ngay dugg nga jéem koo limité wala nga jéem a wàññi ko benn ak benn. comme boo xoolee fii suuf of photo bi si suuf nga gis ni comme metadata yi nga xam ne mën na koo am. comme boo envoyé woon benn mail wala nangam fi muy aw fépp nga gis comme ki ko envoyé ban xeetu envoyé la adresse IP bi ak yeneen kan moo si jot ak yeneen ak yeneen nga gis na yii yëpp mën nañ see jot te gars yi dañ siy jot kenn xamut luñ ciy def. bu dee nan lañ koy dindee ñun benn rek la ñuy wane fii nii mooy comme nan ngay jëflante ak photo yi. comme jumtukaay yi nga xam ne mën ko utiliser ak photo comme boo bëggee envoyé kenn photo wala lu mel noonu mën ngaa dugg Scramble.exe mën nga koo télécharger boo bindee site bii nii si F-Droid mu nekk loo xam ne war nañ see def benn vidéo comme ça Google Play la boo fa duggee da nga mën a télécharger Scramble.exe boo bindee lii nii ca Google wala dinaa ko def si description yi boo si bësee automatique nga télécharge ko installé ko. da nga mën a gis information yi nga xamante ne comme moom la sa photo yi li wane nga mën koo supprimer. bu dee iPhone nga yore mën ngaa jël Vue XCF wala photo XCF yaakaar naa nag nekkul gratuite. bu dee Linux mën ngaa télécharger package bi Image Magic mën ngaa def apt install Image Magic bu dee ay Ubuntu yooyu noonu nga yore. boo paree dem si photo bi comme dina jël benn photo dina ñëw ci Windows. comme fii ma nekk nii comme am na photo yu ma yore nii xoolal photo yi yow photo bi rek ngay gis waaye yan information yi ñoo si nekk. exemple damay jël photo bi bu dee léegi si am na lu tudd Exif tool kon lii la Exif tool am na bu tudd nii. boo ko mën nga koo télécharger yaakaar naa boo defee apt install da nga ko mën a am su ma defee entrée def xoolal information yi nekk ci photo bi comme lu mel ni tur bi fi mu nekkee taille bi yi xam nañ ko. file modification dalay jox modification bi nga xamante ne moom lañ mujjee def comme si photo bi kañ lañ ci mujjee am accès. xeetu photo bi xoolal fii lan moo photo bi mu ngi wax la Canon moo ko photo ban modèle moo ko photo orientation bi nga xam ne moom la jël ak yeneen information yu ñu gis ni yëpp original kañ lañ ko photo comme ak yeneen yoo xamante ne mën nga ko ci am. bu dee GPS bi daa fekkoon mu activé wu gis nga dalay wax sax naan la vocal type zoom nangam bu dee GPS bi dafa tàkk dalay wax comme fan lañ ko photo xamante ne boo demee utiliser lu mel ne ay Google Maps ak yooyu noonu dugal long feedback yooyu dina la indil fan lañ ko photo. bu dee da nga ko bëgg a supprimer si Linux nan ngay def comme mën ngaa def commande bi mën ngaa utiliser Eclipse tool tamit mën na ko wala nga utiliser commande bi ginnaaw bi nga installé Image Magic def Mobilify
tirer strip daal di dugal photo bi comme photo bi nii la def entrée. su ma defaatee commande bi day gis ne gis nga information yi su ma wàccee yu bari yu ëpp solo dindi na ko. bu dee ci Windows bu ñu demee ci Windows nii comme photo yi ñu yor di ngay def clic droit ci kawam dem propriété nga télécharge Eclipse Tool tamit ci Windows boo demee detail nga gis comme information yi fii ngay ñëw fii nga koy supprimer moom def supprimer les propriétés et les informations personnelles xam si ne bi dee Windows mën ngaa boole ñoo tamit ay photo yu bari comme ni def clic droit dem propriété dem détail daal di supprimer ndoo yëpp ay kañ lañ ko supprimer ak yooyu yëpp yaay xool comme bu dee da ngaa bëgg dindi wala da ngaa bëgg a créer benn copie sélectionner tout def ok pour supprimer information yi nga xam ne booy envoyé yenn photo yi nga supprimer moo xam photo la wala leneen ak leneen nga jéem a xam yan xeeti metadata ñoo ci ànd jéem koo limiter wala jéem koo wàññi. boo ko mënee crypter tamit moo gën bu dee par email nga koy awee ak yooyu noonu boo ko defee pare nga crypter ko ba kenn du si mën a jot. nga gis ne problème bu rëy la lu jëm si wàllu metadata da nga tase ak moom lu bëri bu may tuut moo xam lu jëm si wàllu email yeeg photo yeeg yeneen ak yeneen. lii moo nekkoon vidéo tey bi naa ne idée bi egg na di sàkku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.